ngi woo agent RTS yëpp ñu mobiliser wu demee incha allah. kuy woote mobilisation faaw ñu xam lan moo tax ngay woo nit ñi beneen bi ci des it mooy dañoo war a xam yow miy woote yow a kan moom la kan moom miy woote. coordinateur du collège des délégués de la RTS. coordinateur du collège des délégués de la RTS wax na moom ki mu doon mais doyul ñun faaw ñu jéem a xamal suñu bopp moom la kan. Mame Moussa Niang mii nii mais c'est le bras droit de Racine Talla il faut le dire. C'est ça la vérité, c'était le bras droit de Racine Talla. C'était le bras droit de Racine Talla. Racine Talla moom la Pape Alé Niang bi nekk tey directeur RTS remplacé kon moom moo doonoon directeur RTS loolu moom sénégalais yëpp ragal naa xam nañ ko xam nañu itam ana yenn doxalin ak yenn taxawaay la amoon ci RTS loolu dafa jar a xam kon nag ana lan moo ko tax di woote lan moo ko naqari lan moo ko metti mat naa xam waaye it baax na it xam moom la kan moom mi bëgg a wax dina tax ñu xam ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg pour leeral loolu bala ma ciy ñëw nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla boole defal. ci dëgg lañ ko teg te ci leer lañ ko teg. moo ko waxal boppam moom jàpp na ni li waral ñuy woote mobilisation ci dëgg lañ ko teg ci lu leer lañ ko teg. waaye nag comme moom bras droit wu Racine Talla la kan mooy Racine Talla ki nekkoon directeur RTS baax na tuuti ñu fàttali ci ay mbiram dara kan mooy Racine Talla. Racine ama mi dem def na ab sabotage. lan mooy sabotage bi. sabotage bi mooy nga engagé loo xamante ne li wone kër gi mënu ko wala bu ko jéemee it mu defee ñetti weer dina am problème mu fay. bala may ñëw ci sabotage yi damay dellu ci Moussa Niang moom miy woote mu wax ñu lan moo tax muy woote. pour faire face aux mesures arbitraires yi nga xam ne le directeur général Pape Alé Niang mi koy jël ci RTS. nee na ngir jàkkaarloog Pape Alé Niang ci dogal yu bees yi mu jël ca kër gii di RTS yan dogal yu bees la fa jël yeneen metti ñoom ba waral ñu bëgg a def jàkkaarloo bi ñu bëgg ak Pape Alé Niang. ndax mënuñu toog di continuer mu ne day wàññi salaire yi déjà wax na trésor bi nga xam ne mooy ressources humaines mu changé li nga xam ne mooy bulletin de salaire yi. kon leer na ni moom ay salaire lay naqarlu yu ñu wàññi ci RTS ñoom ñu jàpp ni wàññi gi du yoon li war a leer nag mooy ay salaire ci entreprise société saa yu amee ak xëccoo ak werante ñaara koy jur benn bi mooy salaire ya ba ñu koy sampin wa baaxul natt ya baaxul wala s'il le faut natt nañ ko ba noppi ginnaaw bi ñu defar ci ay coppite te coppite ñu defit baaxul ñaar yi moo koy waral pour fàttali salaire RTS Macky Sall lu jiitu muy wàcc ci bopp réew mi pour fàttali dafa lëkkaloo ak ancien directeur bu RTS ñu yokkandoo salaire yi loolu ragal naa umpul kenn ci sénégalais yi lan moo taxoon Macky Sall def ko ñëpp xam nañ ko te mooy soxor ak iñaan gu mu am ba tax na alalu sénégalais yi yéenewu leen ko mu bëgg bala muy wàcc def ay sabotage jaxase salfaañe amu moomeelu askan wi loolu ñëpp gisoon nañu bi mu bëggee wàcc mu di ko def te bokkoon na ci fi mu ko gënoon fësal muy RTS lii jar naa fàttali ba muy yokk salaire ya nan la ko yokkee woon est-ce que tege na ci yoon. parce que en fait booy def augmentation salaire man ci li ma xam en tant que chef d'entreprise mais aussi en tant que négociateur parce que convention collective bi ci ñi ko doon négocier ci laa bokk. c'est-à-dire booy commencer yokk da ngay yokk jëmee ci suuf c'est-à-dire salaire yi gën a ndaw yi nga yokk ay 40 30 loolooy gën a jëm ci classe bu yéeg ngi gën a wàññi. moom chef d'entreprise bii di wax boo ko xamul journaliste la moom mooy Ibrahima Lissa Faye doon ko ñu ràññee ci métier journalisme mu doon koo xam ni mën naa wax ni nday ji seex la ci biir métier mi ñu ràññee ko ci taxawaayam ci jubam ci dëggoom ci liggéey gu mu liggéeyal presse bu Sénégal. booy def augmentation salaire da ngay commencer ci suuf jëm ci kaw waaye doo def contraire bi commencer ci kaw jëm ci suuf maanaam da ngay commencer ci ñi gën a néew salaire ci li ñuy fayeeku ci biir entreprise bi ci ñoom ngay commencer salaire bi jëm ci kaw mais ñoom dañ ko inverser ñu bàyyi mu gën ko expliquer. mais yokk bi ci kaw la commencer jëm ci suuf c'est-à-dire
patron yeeg yooyu noonu yenn directeurs yenn chef de service ñu yokkal leen 800000 seen salaire par mois. 800000 francs yu ñu yokkandoo ci benn bis ay salaire ci alalu askan wi kan moo ko def Macky Sall ngir lan mi ngi dem te bëgg na bala muy dem fexe ba li askan wi moom mu seet nan lay def ba yàqate ko ba moom bu demee ginnaaw gi askan wi duñ ko mën a jëriñoo tax mu yokk salaire u mbooleem ñi nga xam ni ñoo ŋànk RTS patron yi 800000 francs ci benn bés. lii Macky Sall moo ko def waaye lëkkaloo ci ak directeur bi fi nekkoon di Racine Talla lii dafa jar a fàttali. kon nga déggee ci ni salaire yi ñu wàññi ba tax Moussa Niang di kaas salaire yooyu ba ñu ko yokkuñu ko ngir dimbali ngir jàppale ñoom ña fay liggéeyee parce que bu fekkoon loolu la doo dégg yokk bi lu dul di nga déggaale ñi nga xamante ni ñoo fay liggéeyee te gën a néewle ay salaire yokk gi feeñ ci ñoom amal leen njariñ mais malheureusement boo déggee wax ji xam ni ba ñu yokk salaire yi ña nga xam ni soxlawuñu woon sax seen salaire ñu yokkal leen ko ngir lañ leen di fay am na solo lool dund na ñooñu lañ doon yokk seen salaire est-ce que ñi ci des yokk nañ seen salaire déedéet te mooy ñi gën a néew salaire. loolu nag waral na génnuk Moussa Niang bii ngir kaas ay salaire yu ñu wàññi am na kon loo ci mën a déggee loo xam ne kenn du la ko wax te loolu lu leer nañ ñi la fi te boo demee RTS mën ko faa gëstu ci lu leer. ñoom journalistes yi ñoom liggéeykat yi nga xam ne ñooy liggéey ci RTS ñoom ñoo la koy leeralal. te boo demee RTS dañ la koy wax dañ leen ne carrément accord d'entreprise bi kat dafa am ñu mu arrangé am ñu mu arrangé wul carrément ay journalistes lañu dañuy waxtaan ak ña fa nekk dañuy wax xam nañ li xew. kon wàññiwug salaire amu fa wàññiwug salaire goo xam ni moom la ñu wàññi teguwul ci yoon amu fa lan moo fa amoon dañoo xëy. yokk ay salaire nga déggoon mais nekkul yokkuk salaire li fa amoon mooy séddoo alalu askan wi séddoo gi nag bu la si kenn nax mooy man maa ngi bëgg a jël alalu askan wi lekk ko te bëgg naa cee jëlin woo xam ni ñëppay xam ni man dama foqale mais su ma koy jël fa may jaar pour jël ko am na ñu taxaw di ma gis te ñooñ ca lañ bokk ndax fa la ñuy liggéeyee su ma jëlee lekk te ñoom ma bàyyi leen non ñoom loolu duñ ko seetaan. kon nag pour ma jël man li ma bëgg a jël ci alalu askan wi di ko lekk ñi nga xam ni fekk nañ ko te su ma lekkee bàyyi leen ñu kaas ko faaw ma seet nu ma def ak ñoom nan laay def ak ñoom ma jël 800000 dolli ci seen salaire ngir ñoom li nga xam ni bëgg naa koo nëbb ak li nga xam ni bëgg naa koo def ci ay ndëngte te bëgguma mu yàkkal ma ñoom ñu noppi ci bañ ma koo siiwalal lii mooy affaire bi kon foofu jarul attardé wu. salaire yi mësuñu koo wàññi parce que ba ñu ko yokk sax yokk amul woon ay ndëngte la woon mais du teree comme moom nee na dafa woote ngir dañu doon bëgg a kaas tudd na benn bu ñuy kaas nee na wàññi salaire la ko tuddee jàpp naa ni xëy na dollar rek mais foofu jarul tardé wu ak lan moo tax ñu bëgg a génn ñoom jàkkaarloog Pape Alé Niang. mënuñu toog 100000 francs yi nga xam ne mooy avance tabaski mu dagg ko. nee na it mënuñu toog. avance su tabaski bi ñu dagg ko Pape Alé Niang lay wax nee na dafa dagg avance su tabaski yi loolu it day laaj gëstu est-ce que dëgg la wala du dëgg. avance tabaski yi kenn joxu leen ko. mais loolu dëgg. Ibrahima Lissa Faye mi nga xam ne benn journaliste la ñaareel bi chef d'entreprise la di fay ay journaliste weddi na ko nee na du dëgg te moom mën nañ ko ci déglu parce que moom bokk na ci ñi nga xam ne dañuy fay ay journaliste yor ay employés di leen fay kon mën nañ ci wax su ci waxee du mën a far fenn. bi ci des it mooy moom journaliste la boo xam ni effectivement xam na lan mooy salaire u journalisme ak yak yelleef ya parce que moom daf koy kaasal ak di ko xeexle journaliste yi bés bu ne ci réew mi lan moo tax du dëgg. dafa nekk loo xam te ne dañ koy inscrire ci budget RTS dañ koy joxe mais dafa amoon beneen fonds boo xam te ne dañ ko fa doon jël 100000 francs di ko teg ci avance tabaski di ko joxe. boobu la Pape Alé ne mënu ko joxe. parce que mi ngi doog a ñëw il faut que mu am. état des lieux xam li xew wala muy def leen c'est ça en fait. li mu wax du dëgg jot nañu avance su tabaski la wax waaye am na leneen lu ci daan tege loolu la ñu jotul kon leer na ni ñaar yi nga xam ni moom la wax a gum ni moo leen metti ba waral ñuy woote mobilisation ñaar yëpp benn du ci dëgg li moom leer na féete na boor beneen bi ci des mooy Pape Alé Niang bu fekkee def nañ ko directeur RTS man li ma jàpp te ku ma laajoo nit loolu lay seede mooy jàpp naa ni. dina waxtaan ak ñoom déjà defoon na benn conférence de presse boo xamante ni nii wax nañu ana naka la bëgg a yore RTS
ban yéene la ci am nu mu ko bëgg a doxalee ki def loolu kon forcément ñi mu sekkal liggéey bi dina waxtaan ak ñoom waxtaanoon na ak ñoom waxtaanul ak ñoom loolu it mat na leeral ngir désinformation bi nga xam ne tudd na ko ci moom Ibrahima Lissa ñu gën ko leeral ndax lu am solo la. ba mu ñëwee waxtaan ak ñëpp mooy syndicat yooyu di wax yëpp ku ci nekk toog nag ñoom waxtaan ak ñoom donc pour man dañuy def leen neex rek wala pour bëgg a yëngal bëgg a andi ay jafe-jafe rek mais ku ne xam na ne am na ci loo xam te ne mënut a nekk. li waral nag ñu def lu leen neex loolu ci gouvernement bi la li tax ci ñoom la mooy gis nga ñi nga xamante ni ci réew mi tey ñoom la ñu waroon fekk heure bi ñu rëq seen ndigg ñi nga xam ni ñoom la waroon fekk heure bi ñuy tàllal seen nunara ñooñu ñoo fi nekk di wax léegi tey moom Mama Moussa Niang bi nga xamee ni RTS diiran bi ko RTS di doxal ay ndëngte te ngeen mën cee dégg ay ligne téléphonique yoo xamante ni nii mi ngi doon am te ñi ko doon jëfandikoo xëy ñu RTS liggéeyuñu RTS ñu ëpp ci ñoom jël nañu retraite ñuy am ay ligne askanu Sénégal di ko fay ci loo xam ni jëriñu leen dara lu dul ay séddoo ba mu fay am moom Moussa Niang mi ngi fa woon te waxul woon kii xam nga ni bokk na ci ñi nga xam ni heure bi waroon na fekk gouvernement bi di rëq seen ndigg li tax nag defuñu ko ba heure bii moo waral ñu tala ruube tala def lu leen neex muy benn ñaareel bi ku ne xam na ni 200 millions yoo xamante ni nii ñoom doon nañ ko séddoo seen biir di ko lekk ci kaw deru askan wi di dunde deretu askan wi loolu it heure bii bu fekkoon gouvernement bi fekk na mu lijjante ak ñoom loolu ragal naa dina tal leneen lu dul toog fii naan day woote daje di woote mobilisation moom mi nga xam ne tey tëj giminam tëj nunaram moo ko waroon gis nga tey mi ngi koy def lii mooy problème bi moo waral nag sañ-sañ bi de toute façon nag am na lenn lu mu wax loo xam ni jàpp naa ni bu fekkee noonu la demee ndax ay waxam mënu su ci wéeru jubuñu lu mooy seen bopp ñoru leen mais am na lu mu wax loo xam ne bu dee noonu la demee côté boobu moom man ànduma ci d'accorduma ci ak Pape Alé Niang. pendant ce temps yow DG bi yaa ngi am juróomi millions yoo xam ne bañ la waxee juróomi millions la ngay fayu da nga waroon njëkk xalaat ne dama war a wàññi sama juróomi millions ba pare doogo suufee ci agent yi ne leen wàññi leen seen salaire ndax affaire bi affaire de bonne gouvernance la mais doo bokk sa juróomi millions dugal ko sa poche borom 200 000 300 000 nga ne leen yéen damay wàññi seen ay salaire nous ne serons jamais d'accord avec ça. fii bu dee li mu wax noonu la demee d'accord naa ak moom lan laa d'accord ak moom te mooy Pape Alé Niang bu ñëwee ci RTS ginnaaw bi mu xoolee gis ni am na ay oto yoo xam ni jox nañ ko ay retraité am na ay bon essence yu fay continuer di dem te ñooñu liggéeyatuñ am na ay ligne téléphonique su ko rombee itam am na fa ay salaire yoo xamante ni nii ni mu tëddee tegewul ci yoon benn mooy sax entreprise bi attunu ko même bu ko attunoon tegewul ci yoon loolu lépp su ko bëggee joyanti ngir dañoo woote jubal jubbanti su waree jublu ci wàllu salaire yi di ko wàññi man li ma gëm te jàpp ko mooy daf ko war a defee ni ko Ousmane Sonko di defee loolu mooy lan Ousmane Sonko waxuma sax mu war a wàññi salaire di commencer ci salaire boppam mais d'ailleurs moom salaire am sax da ko dul jël li ëpp ci salaire yi mu am lekku ci benn kon Pape Alé Niang bu fekkee lii Moussa Niang wax am na ànduma ci ak moom su waree wàññi salaire yi bala muy wàññi salaire ñi gën a néew salaire ca kër ga bala muy wàññi salaire yi ñi mu yilif mooy responsable yi ci RTS dafa war a wane moom bon exemple mooy d'abord na wàññi ci salaire am ba pare ndax mi ngi nii di tudd salaire Pape Alé Niang bay tudd 5 millions moom na njëkk ci salaire am wàññi ko mbay sa wewu tànk su wàññee moom bosam ba pare ñoom dinañ ci xamee ni seen bos ñoom du mat a wax loolu bu dee noonu la demee ànduma ci lii nag mooy li nga xam ni tey ñoom ñu ngi koy jéem a yëkkati ñoom Moussa mooy syndicat yi mu àndanteeg ñooñu ca RTS te dara tegewu ci dëgg heure bi bu fekkoon ñu rëq seen ndigg duñu tala fàtt Sénégalais yi ak di leen amee lii mooy dëgg fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah.